KSM Keur Sëñ Mbacke moo nekk nii automobile ku bëgg lu baax ñëwal fii wàllum jënd oto jaay oto ñoo ma ci doy jub ñoo ma ci doy qualité ñoo ma ci doy location oto ñoo ma ci doy lépp lu dëppook ay ngeganaay ay matelas ak lu baax lépp loo xam ne que nit dina ko soxla ci këram ak ci jumtukaayam rek lu munul ñàkk jokkoo ak KSM ci Sëñ Mbacke di nga jot Sëñ Mbacke sëy nga def 77 619 64 00 77 619 64 00 76 519 64 00 76 519 64 00 619 64 00 nag ku déggul daaj mooy 00 76 519 64 00 ku déggul daaj mooy 00 numéro yi ñaari benn lan 76 ak 77 mooy différence bi. Taïf import export Sëñ Mbacke Sey et frère fii ku bëgg location oto bu wóor bu amul daray jubla ak oto boo bëgg di nga ko am ku bëgg matelas ngegannaay lépp luy jagal kër di nga ko am lépp lu jëm ci automobile di nga ko am Sëñ Mbacke Sey KSM Kër Sëñ Mbacke automobile ku ñëw fii sa soxla faju li nga bëgg dara du manqué ndax dina doy la ni waxam déet kon mbir mi fii la doxantu leen jokkoo ak moom ci whatsapp bi loo bëgg mu wan la ko Sëñ Mbacke Sey ci lu baax rek ngeen di Sey et frère barke rasulaay dem leen jokkoo ak ñoom location oto ñoo ma ci doy jaay oto ñoo ma ci doy ndax duñ la nax doo leen nax amul trian amul njublan lépp day jaar yoon loolu la wax day mel ni midi dara du ko dinti jub rek moo am solo te KSM njub fa la fereng laay kon doxantu leen fa 77 619 64 00 76 519 64 00 KSM mbir mi fii la ku bëgg lu baax jokkool ak ñoom ci whatsapp bi wala appel normal sa soxla faju nga bëgg te doo ma sa mer